caméra bi la télévision DBT TV. ni ñu leen ko defee woon sànq rek jóge nañ école Santhiou Bessou di ñëw nañ fi nga xam ne mooy école Louga 1 ñu ñëw fi nag avec une spécialité parce que dafa am loo xam ne dafa bees ci IEF Louga muy loo xam ne c'est la première fois mu am fi muy ay non-voyants ak malvoyants yoo xam ne dañ leen a boole ren ci li nga xam ne mooy CFEE bi ak entrée en sixième bi mu nekk lu am solo loo xam ne macha allah ñëpp a ko rafetlu ndax li ñuy wax rek xale yëpp a yem ki nga xamante ni si yoon la mu jàng CI ba CM2 war nañ ko évaluer loolu tax ren ñu boole leen ci évaluation CFEE bi ak entrée en sixième bi macha allah ñu ngi nii toog ñuy ñoo xamante ni si ñu brave lañ ñoo xamante ni aussi jàng bi dañ koo fonk bëgg ko mu nekk ci ñoom kon buñ accès ba fii CM2 muy lu neex ñoom dañ leen di jaajëfal bu baax a baax damay nuyu kii ma dendal mu nuyoo présenté wu mu wax ñu nan la gisee examen bi maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay. noo tudd. Mayoro Diop. Mayoro yaa ngi classe CM2. oui. nga ñëw participer ci li nga xam ne mooy CFEE bi entrée en sixième bi nan nga gisee épreuve yi. Participation bi ñu participé ci CFEE bi ak entrée en sixième bi dañoo neex parce que dañ kaa yàgg a bëgg. dañoo yàgg a bëgg a jàng mais tey la yàlla dogal ñun ñu soogay participer ci CFEE ak entrée en sixième bi. épreuve bi def nañ teg suivi de questions ak production d'écrit mais les deux épreuves moom sont abordables. gis ngeen ne yomb na. waaw c'est très facile. nan ngeen di def bay gis li nga xam ne moom ngeen war a def yéen. mais épreuve yi ñee yor ak ñun yi ñu yor bokkul. bokkul. ñoo bokk lu ñu ci bind nag mais ñee dañ koy traduire en braille moo nekk nii. lii mooy méthode braille. waaw méthode braille waaw. léegi bu ñu ko traduire pare jox ñu ñun dañuy làmb rek lire. après ñoom ñu expliquer ñu def daal. maanaam yéen nii ma ko gisee nii yéen mën ngeen ko liiral seen bopp nii. waaw mën nañu kaa liiral suñu bopp nii waaw. du am benn problème du jafe genre yooyu. non non. d'accord lan ngay xaar ci autorité yi nga xamante ni si tey ñoo organisé CFEE entrée muy ministre bi muy IA muy IEF bi muy ñi nga xamante ni si ñoom ñoo ŋànk examen bi. la ñuy xaar ci ñoom. ñu gën ñoo jàppale rek parce que ñun li suñu yéene mooy ñu jàng ba am doctorat am licence mais loolu lépp il faut ñu mën ñoo jàppale pour mu mën a nekk waaw. lan ngay wax sa yeneen moroom yi nga xam ne ñi ngi ci yeneen région yi nga xam ne bu njàngee benn fenn fi rek dañuy bëgg a dagg parce que dañ naan fi ñu bëgg a àgg duñ fa mën a àgg. affaire bi gëm-gëm la rek kenn ku ne li nga gëm moom ci la yàlla di jàppale ñun li ñu gëm mooy dañoo war a jàng ba am doctorat mais ñi woo ñeneen ñi tamit day ñaax parce que laago teewul jàng ci xel la kon ñuy woo suñu yeneen moroom élèves yi yëpp pour ñu ñëw génn kër yi dem jàng parce que jàng mooy njariñu nit. ñu ngi lay jaajëfal. waaw jërëjëf. nit élève la bokk ci ñi nga xam ne ñooy def méthode braille maa ngi lay nuyu. maa lay fay madame. noo tudd. maa ngi tudd Pam Ndiass Diop. di def sa classe CM2. waaw. nan nga gisee épreuve yi. épreuve yi ni ma ko gisee mooy maa ngi sant yàlla rek. di wax ni épreuve yi moom commencé nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim. te yàlla nañ ko jeexalee alhamdulilahi rabbil alamin. mu wax ne def nañ texte de question ak production d'écrit macha allah fi ñu ko commencé moom macha allah ko neex na trop. yaakaar na ngeen yeneen yi dina yombee comme ni. incha allah yaakaar naa ne dina yomb. lan ngay xaar ci kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu njàng mi. ñoom maa ngi leen ñaan ñu dugal seen loxo ci gën ñoo jàppale rek ci njàng mi te xam ni njàng moom. Sénégal instant fi mu toll moom yaakaar naa ne jàng la laaj te dañuy wax ni un pays ne peut pas se développer sans apprendre ku jàngul moo développé sa réew. moo tax ma leen ñaan tamit ñu gën ñoo jàppale si njàng mi. ak waajur yi nga xam ne ñoom yaakaar na ne seen doom bu melu neen duñ ko nangoo dugal école. waajur yooyu ñoom man damay wax ni man mënumaa wax ni man laago laa ba pare ni du ma jàng man loolu dama koy compter maa ngi remercier sama maître Marcel Konaté. mun ma ko fay ndax moom moo ma jàngal depuis CP1 ba CM2 muñ daan wax CP1 ni nit mënul wax ni man laago laa damaa war a toog sama kër te duma jàng laago nekkul ci lii laago moom ñëpp a yam maam nit warul toog ci kër ni man handicapé laa damaa war a toog di yelwaan di def loolu alors que handicapé moom ñëpp a yam dafa war a jàng comme ñëpp.
alors lan nga bëgg a doon soo fekkee jàng nga ba yàlla def nga def sa CFEE entrée en sixième am sa BFEM sa bac lan nga bëgg a doon. man exemple bi mënuma choisir ci ni ko yàlla bëggee rek incha allah. yow mën nga ñëw liiral tuuti ci li nga xam ne moom nga tiim nii. lii nii. art plastique. art plastique tu peux faire des production d'écrit. J'ai fait l'erreur. Production d'écrit. Écrit. Et ton ami veut que tu lui racontes ton école. Il te demande de lui faire au moins 8 phrases dans la production. macha allah moom lañ bind nii. lii moom ku ma ko doon lire man duma ko mën a lire jàmbaar nga de ñu ngi lay jaajëfal. ok merci. merci beaucoup. ça va ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay. noo tudd. Gora Gaye. nan ngay gisee épreuve yi.